waaw asalaamaaleykum chers internautes yu Yeumbeul TV comme ni nga ko gisee tey nag ñu ngi fii nii ci Warouwaye nag bokk fi nga xamante ni moom moo nekk Yeumbeul Nord si ñi fi nekk nag di dund situation boo xamante ni situation bu doy waar la ndax ñoom ñi ñu jot a dégg seen i kàddu ñu ngi wax ni amuñu fi ndoxu robinet boo xamante ni comme niñ koy waxee eau portable boo xamante ni moom la ñuy naan ci ay ndoxu teen la ñuy naan am nañ tamit problème li nga xamante ni moom moo nekk tali bi dem ba tey tamit ñu ngi fii gis situation boo xamante ni dañoo demandé woon ligne 49 bi pour mu dugg si ba ci biir cité bi ndax seen doole yeggul fenn fi nga xamante ni chaque instant dañuy jël ay taxi wala ay clando mais nag dañu gis ni ñi féetee côté bi nga xamante ni moom mooy cité gàddaay dañu baare tali bi ne tata bi du fa jaar parce que pour seeni sécurité ay doom ak yooyu léegi nag ñu ngi fii Warouwaye ñu dem ci biir tàllal leen suñu micro xool ba xam situation bi nan la fa demee. Papa ñu ngi leen di nuyu. Voilà tey nag dañuy ñëw pour xool situation bi nga xamante ni moom moo fi am démb ba tey. waaw ñu ngi leen di fay bu baax di leen dalal jàmm li wax situation fi am démb ba léegi doy na waar ndax ñun mënuñu dëkk Warouwaye te mënuñu am accès si dara suñu yoon yi baaxul amuñu hôpital amuñu marché suñu ndox yaa ngi nii mënuñu am sa ndox bu baax te fan yii yëpp ñu ngi doon liggéey pour 49 ñëpp gis nga li fi am lii latrik bi nga gis ni télé bi nga gis ni yëpp c'est de famille ku nekk sa kër yaa joxe 10 000 francs ñu cotiser ba defar ko liggéey ba fexe ba pour tataay ñëw fii mais tataay dem nañ ñëw commencé daw waa gàddaay ñëw baare yoon yëpp dem nañ dem mooy bëgguñu auto transport dugg fii te ñun dañoo moom calando yi benn porte lañu am te mooy porte gàddaay te calando yi dañu fi nekkoon di fayeeku 100 francs ñu dem ba ci biir ñu jokkoo ba tey sax tey nii bi tataay demee ñoom dañ ko def 200 te dañoo ay xale ñun ñëpp ay père de famille lañ mënoo xëy 1000 francs chaque jour nga jox say doom ñu bëgg passer aller ci diggante bu gàtt bi xam loolu dafa métti loolu moo tax ñu dem fax tataay pour ñu ñëw fii dem nañ fi commencé ñëw dem biñu demee ba si ngoon si la waa dem nañ foofu wax ak ñoom ba ñu ubbi bu kii bi mais la nuit ay vers 1 heure du matin ci lañ ut ay suuf sotti ko foofu noonu bari yoon bi yëpp tataay bi ñu ñëwee mënuñu am accès te bëgguñu nekk foofu di wax ak ñoom moo tax ñu suñu kilifa yi ñoom dem nañ préfecture pour wax préfet bi autorité yi ndax instant bi métti na trop ci Warouwaye ndax amuñu yoon amuñu ndox bu baax te non fi lii fi ëpp mooy ndox mi naan ndoxu pompe yi la fii ay quelques personnes ñoo fi am robinet ndax tellement li ñu teg ci salle robinet dafa cher te waaw presque bu doon xam bëri na mais mënu ma ko kii mais bëri na xam nga loolu moo tax ay quelques yi moo fi am ñeneen ñi am na ñoo xam kër yoo xam sax dañuy jaay benn bidon 50 francs waaw bidon ndox te presque boo xoolee pompe yi fi nekkoon presque xaaj bu bëri yàqu na xaaju pompe yëpp yàqu na instant bii nii ñeneen ñoo fi am ay pompe te dañuy bàyyi 23 heures si guddi ñu ubbi ko root ndànk tëjaat seen pompe ñun dañuy préféré jël saret fay ko 1000 francs mu dem ak ñun gàddaay ñu root fa ndox indi ko fii teg suñu kër te yooyu yëpp dafa metti te fii lépp war na fi am na am na yoon fexe nañ ñun ba rayante suñu propre moyen defar yoon kon kay li des état war na si jàpp maire bi nekk jusqu'à présent defu ko fi dara man mosuma ko fee gis dem gis nañ waxtaan ak moom mais moom dane affaire yoon yi moom yëgu ci woon dara dafa ñëw fekk rek wàcc ñëw fekk ñu tëj buntu cité bi mu laaj lan ñu ne dañ ko tëj mu ne pour la ñu 49 moo fi jaar moom après ubbi wu ko de den dafa wiiri ñëw fekk sax buntu këram ñu tëj ko mais neen foofu la gaari otoom yëg si kaw tëdd ma ne ko maire yow war a def loolu yow lii bi nga xoolee situation bi da nga waroon ñëw laaj lii pourquoi lu tax ndax yow époque bi oto yi mi fi nekkee avant nga doon nekk maire da nga ci doon yéeg kon tey doon nekk maire rek xam nga bëgg a jàppale gars yi gaa yi tëj ci même mu ne moom yëgu ko woon dem loolu la ñu wax après ñu bàyyi la fa ñun ak suñu papa ak suñu grand yi ñoom ñu dem kër chef de quartier di waxtaan ak ñoom non ba léegi nii dañ kaa tëj ba nii ñuy wax yow nii yoon dañ kaa tëj non instant bi xam nga suñu kilifa yi dem nañ préfecture pour waxtaan mais fii ngoon bu ñu ubbiwul mu kii ñun dinañ ko dem ubbi ko suñu bopp te luñ ci bañ rek ñu duñ ko ci bañ ndax ñun dañuy xëy di dem liggéey day am na ñoo xam ne yoon oto ñu yori moto ñii am seen tànk di dox di dem kon yoon kenn amul droit tëj ko quel que soit même bu dul 49 bi kenn amul droit tëj ko tey bu fi dara amoon lakk ak leneen sapeur war fi ñëw
kon balaa ñu ubbi yoon bi c'est trop tard ak ku feebar ak yooyu noonu yëpp kon balaa ñu ubbi yoon pour génne ko kon c'est trop tard xam loo xam ne jaaduwul loo xam ne jaaduwul dañ ay dëkkandoo lañ ay voisins lañ Warouwaye gàddaay dafa am dëkk bu nekk si ginnaaw bu tudd Warouwaye kon ñoom war nañu sóoraale ndax fii Warouwaye li fi nekk yëpp c'est borom kër yi ñoo ko fi def du benn état wala kii moo ko fi def déedéet li fi nekk yëpp ñun ñoo propre même courant yi ñun ñoo rayante fexe ba mu ñëw fi kon am na loo xam ni waa gàddaay waruñu baare yoon bi ñu leen di seetaan nii waruñu ko sax baare ndax fii nit ñi dañuy xëy ndax si suba bi ma nee si jàkka ji kii maire fi leen fekk ñu rang amuñu lu leen génnee te maire dañuy jaar ni benn baraak fii ñu agressé leen gàddaay fii booy dañ leen koj di leen agressé nangu seen xaalis fanee pass dañu fi dem benn maire loxoom non xoolal mais xoolal lu amul benn sécurité amul benn sécurité boo xoolee fi amul benn sécurité ndax suñuy maire yi suñu yaay bu ñu xëyee war a dem marché poisson ñii war a dem Sandaga yow fii à 3 heures wala 4 heures du matin 4 heures du matin chaque jour man sama sœur mi ngi liggéey hôpital Fann mais dafa mujj arrêté ndax tellement booy da nga doon coach fi dafa mujj arrêté instant bi dafa mujj fii mi ngi commencé liggéey fii gàddaay mais am loo xam du yoon ñoo lañ nekk fii nekk ci insécurité bu mel nii lépp lu ñu soxla ñun ñoo koy defal suñu bopp wala kenn du ko def pourquoi loolu lañ xamul lan la te politiciens yi bu campagne jotee ñoom ñu ñëw tour ñu wax ba doyal bu am ñu demee paye c'est fini mais loolu pour lan la mu ñu nekk fii ñun nekk ay chef de famille di cotiser di def lu nekk pour defar suñu dëkk mais état war na si jàpp maire war na si jàpp le maire bu ñu dëkk fii tout près xamul li nekk Warouwaye tout près suñu chef de quartier baa ngi ne pour mu installer ko problème bi démb dañoo dal si korom pour mu ne léegi na am ku yónnee ñu waxtaan ñu soog ko installé te boo xoolee chef de quartier yi nga xam ñi nga xam ne installé ñëpp installé leen moom def chef de quartier bu Warouwaye mais lu tax loolu kon Warouwaye li ñuy dund métti na trop buñ la ko waxee buñ la ko waxul métti na trop même boo gisee nii gars yëpp dem nañ profité dem laa nuyu gars yi fi lañ 20 heures nañ fa nekk ba 1 heure du matin pour régler problème bi mais pour lan donc ñun ñii dañoo warul liggéey mais situation bi mu ne mënuñu ko bàyyi parce que su jigéen ñi mënuñu ko régler ñun ñooy taxaw rek suñu bopp soog dem liggéey ñun ñëpp am na ñoo xam ne dem seen oto fële lañ ko bàyyi gàddaay dañ bàyyi seen oto dox ñëw am ñoo xam ne laa nuyu seen oto dafa càng foofu noonu ginnaaw kër maire bi xam foofu dafa am suuf fa lañ jaar mu càng fa mais fa lañ bàyyi seen oto fay gardien bi ñu xëyee lañ dem pousse ko pour mu génn pour dem liggéey mais loolu pour lan la ba réew lañ nekk soo demee mënoo ko indi ba fii loolu jaaduwul ñëpp fee lañ bàyyi seen oto dox ñëw clando yi même que clando yi sax amuñu fuñ jaar mais pour lan loolu gàddaay ak Warouwaye dëkkandoo lañ lu ñaaw waru fi am soxna si waaw ñu ngi lay fay. loolu ñu mën a wax ci situation bi. waaw xanaa situation bi métti rek. parce que fi sama frère bi daane rek foofu laay commencé boo xoolee situation yi métti na trop fi mu toll nii. Warouwaye daanaka mu ngi ci biir Dakar gàddaay ak Warouwaye ñoo taxaloo benn lañ gàddaay ak Warouwaye benn lañ ñoo taxaloo kon buñ demee ba nga xamante ni lijjanti nañ ñun suñu ay moyens bopp fexe ut tali ba tata yi ñëw gàddaay waru ñëw baare cité bi ñu baare cité bi doyu leen ñu baarewaat benn voie bi nga xamante ni voie publique la non parce que nee na cité bi privé la ñu ne cité bi privé la am nañ droit ñoom baare ko léegi nag comme baare nañ ko comprendre nañ dem waxtaan nañoo ak maire commissaire bi ñëwoon na fa waxtaan nañ ba trouver solution léegi ñun dañu jàppoon ne bu ñu xëyee suba le matin rek barrage yi dinañ ko dindi oto yi mën a jàll en attendant ñu lijjanti li ñuy lijjanti léegi nag comme xëy nañ barrage bi tey dindi wuñ ko beneen yoon bi nga xam ne yoon public la baarewaat nañ ko moo tax après ñun ñu xëy fi mu toll nii kenn mënul dem liggéeyi bu fekkee ne tey yow amoo oto boo jël mu yóbbu la fi ngay liggéey est-ce que mën nga liggéey te gis nga espace bi ni mu toll macha allah bu fekkee yoon rek autorité war nañoo mën a ñëw indil ñu yoon amuñu école suñu doom yi boo yoree ñetti doom ñu war a génn dem fii ba gàddaay war a dem jàngi nga fay kenn ku nekk 150 kalandoo yi dañu yokk seen paas 100 francs la woon diggante fii ak gàddaay dafa jege mais dañ koy yokk def ko 150 loolu moo tax ñun ñu demandé 49 yi pour mu ñëw pour mu satisfaire ñu tuuti kii bi wàññee ko tuuti quoi budget bi wàññee ko tuuti léegi nag comme
kalandoo kii tata yi ñëw nañ arrêté nañ leen loolu moo tax lépp lu ci état man na ci gaaw taxaw. oh démb ñëw nañ mais daw nañ situation yi xaw na compliqué ci ñoom tamit ñu waat ñu ne bëgg nañoo ñëw mais wax dëgg yàlla amoo leen yoon bu normal boo xamante ni war nañ fa mën a jaar. léegi nag maire bi dig nañu nee na am na latrik boo xamante ni nañ def ndànk moom dina fexe passé ko ci yoon bi nga xamante ni yoon public bi la léegi nag ñu ngi koy déglu tey 16h la wax de fii ñëw tase fi ak patron yi mu fi war a tase léegi su fi tasee ak ñoom ba pare nag ñu waxtaan ñu xool ba xam affaire bi day jël temps wala du jël temps mais ñun nu mu gën a gaawee moo ñu gënal parce que fi mu toll nii wax dëgg yàlla sonn nañ dëkk bu doy nii kenn mënu ko tëj ne kenn du génn kenn du dem loolu mënul nekk gis nga dëkk bi parce que 500 maisons mu ngi fi kon dëkk boobu kenn mënu ko tëj lu ngeen ñu ci mën a dimbale daal ngeen dimbale ñu ci. ndox bi aussi am nañ ndox mais ndox bi branchement sociaux lañ amul maanaam tuyau bi rek lañ passé léegi képp koo xamante ni fi mu toll nii bëgg nga ndox faaw nga génnee 130 000 wala 115 000 francs pour nga mën a am ndox léegi nag bu ñu dimbalee ci tuyau yi mu dugg ci kër yi yëpp daf ñuy arrangé école tamit aussi amu fi hôpital amu fi quartier bi daal li fi am moom bariwul moom waaw. ok jërëjëf merci beaucoup. xool jeunes yi ba xam ñoom lan moo ci seen taxawaay si mbir mi ayca. waaw. ayca ñu ngi lay nuyu. waaw ñoo ngi lay fay soxna si. noo gisee situation bi nga xamante ni moom ngeen di dund fii démb ba tey ci Warouwaye. waaw situation bi de waaw métti na lool si ñun ñi nga xam ne ñooy ay jeunes waa Warouwaye parce que lu toll ni si waa Warouwaye bëgg a génn mën ñoo génn loolu moom wax dëgg fa la ñoo ngi koy métti lu lool. léegi tali bi moom baara bi teg fa ay barrière baare ñun suñ ñëwee mën a yëgul loolu ñun loolu daf ñuy jaaxal tam nekk maire te ñoom ñu def ay barrage ba def barrage buntu këram moom su ne yëgul loolu waaw ñun loolu daf ñuy jaaxal lool. ak fii tamit am na benn sécurité bi mu war a am ndax gis nañu fii li leen wër yëpp ay filaawo moom moo fi nekk biir àll la daal. waaw fii moom wax dëgg fa la sécurité am fi soo gisee ñàkk sécurité boobu sax moo taxoon ñun ñuy gënoon xeex pour 49 fi dugg fi ndax fii en général suñuy yaay ak suñuy génn dañuy agressé góor yàlla yi xam nga kon kuy agressé góor yàlla moom bawoo jigéen bawoo kenn moo taxoon ñu doon xeex pour 49 fi dugg mais vu ak situation bi waa gàddaay def tëj porte yi waa station tamit teg fële ay xeer ne benn 49 fu jàll waa affaire daal métti na lool si nga xam ne si ñun ñi moom. alors lan ngay wax maire bi fi nekk def taxawaayam. waaw maire bi li ma ngay wax lenn rek pour na jël ay responsabilités rek te xam ne ñun waa Warouwaye waa Yeumbeul Nord lañ bokk ñun bokkuñ feneen fu lu Yeumbeul Nord am na leneen tamit lu Yeumbeul Nord ndax mënuma concevoir ñi nga xam ne say doom lañ nekk biir Yeumbeul Nord soxla benn lu ndaw ci yow waaw mënoo leen kaa may muy ñun laaj ñu leen dara lu dul c'est-à-dire nañu may liberté boo xam ne rek suñu oto yi dañu mun di dugg di génn ñun wax dëgg fa loolu lañ leen ñaan ndax xam naa nit moom fu mu nekk te amoo liberté rek ñàkk nga lépp ndax ñàkk liberté weesuwul nga bëgg a jàll si route principale bi nga xam ne mooy gàddaay ñu ne la non doo fa jaar da ngay wiiri man lu foofu ñàkk liberté daal foofu la commencé yam waaw ñun daal loolu lañu koy sàq mu jël ay responsabilité xam ne ñun tamit ay njabootam lañ ok merci. waaw maa ngi leen di nuyu baax di leen dalal fa dëgg li fi am démb comme na ko sama waa ji waxee rek depuis boo xoolee 37 bi moom nam taxaw foofu noonu buntu cité bi mooy boo génnee Warouwaye buntu porte ba nga njëkk a jot xeex nañ ko mooy mu jógee fi mais boobu Warouwaye amul woon yoon pour cache ko donc ñu fa nekkoon boo xoolee affaire bi naqari woon na leen lool mais peut-être fii ñu bëri jotuñu ko woon mais liñ am nii tey jii nii liñ am comme niñ ko waxee léegi Warouwaye yoon bi dafa wóorul te ndeysaan sunu yaay ak sunu mag yi ay jàmbaar dañuy fajoru jug donc maanaam insécurité bi dafay gën bëri doole mais kalandoo yeeg tata beeg xam nga 49 bi dugg da leen di permettre ñu mën a yëg nànk si xel bu dal dem liggéey
mais depuis démb oto mënul jàll oto mënul dugg même bu fekkee du 40 da ngay liggéey personnel wala nga yor sa benn dawalukaay doo mën a jàll te yoon moom fu mu amul rek xam nga jàmm amu fa quoi. donc dañ leen di woo si njëkk ak teraanga rek comme ni ñu ko defee démb dem nañu waxtaan ak ñoom yaa ngi dégg pour ñu teggi loolu noonu ba fa dëgg même ku fa dëkk sax am na ñu fa dëkk sax affaire bi dana naqari parce que nekkul ñëpp ñoo am les moyens yaa ngi dégg dawal seen oto dem liggéey dem di ñëw am na ñoo xam ne si 49 bi lañ mën a yéeg ak leneen donc nañ may ñooñu noonu situation lambda bi nañ leen may yaa ngi dégg ñu yëg seen maanaam ñu utiliser seen weccet génn di ñëw parce que tout le monde n'a pas les moyens xam nga pour jël ay oto yu mel noonu donc daal ñu ngi leen di ñaan si njëkk ak teraanga ñu teggi loolu donc jaar nañ voie ñu war a jaar def nañ réclamation jaar si délégué beeg monsieur le maire donc xam nga ñi ngi espérer fii ak si kanam ñu teggi ko par contre nag bu ñu ko deful xam naa danañ utiliser un autre moyen te ay voies lañ am na loo xam ne dafa war a rafet waaw. voilà ñu ngi lay remercier kon ñu jox soxna si moom mi fekkee situation bi mu indi ci ay leeral ñu ngi lay nuyu soxna si. maa ngi leen di fay bu baax a baax. ah métti. billaax métti nañ toog démb ba oto yi ñooy fii dañoo kontaan def mobilisation ma takku fii dëgër affaire yi yomb bay bëgg a dee dem Guédiawaye 100 francs nga egg fii mu fekk sa fii dafa méttiwul métti bi nga xamante ne ñu def ba lii am kay sant ci yàlla moom moo ñu war a jàppale moom monsieur le maire waaye dellu seetaan côté ñu tëj ba arrangé mel ni ñun ay prisonniers la ñu nekk tëj ñu kànnaar lañu def dafa kànnaare démb ba tey oto demu dikkul suñu doomi di jàngi métti na amuñu dañoo dox aller retour te gis na situation bu fi nekk agression bu fi nekk ak violence bu fi nekk métti nañu nag ci biir xolu yàlla métti nañu bu baax a baax amuñu luñ ko fayee bu dul ay wax yéen ñi la ñu ngi leen di sant gërëm leen na egg ak moom na ubbi affaire yi bàyyi ñu jàll di dox suñu liggéey lépp billax méttuñu rek amuñu ku ñu jàppale ñuy cotiser di defaral suñu bopp kon boog ñu ngi defaral suñu bopp kay nañu bàyyi tamit jàppale ñu kay ñu ngi defaral suñu bopp di cotiser guddeeg bëccëg suñu jëkkër yi ñu ngi cotiser guddeeg bëccëg pour yoon beeg ndox meeg courant bi yëpp léegi nag ñun ñu ngi defal suñu ba xaaral ñu population kenn si nguur gi kenn jàppale ñun ñooy cotiser suñu propre moyen di defal suñu gox kon boog moom moo ñu war a bàyyi nag bàyyi buntu bi ñun bu ñu jàll fu ñuy liggantee foog ñu génn ñu mën a liggante waaye ku toog benn place nañu mën a liggante doo mën a liggante dara du sotti kon nañu jàppale boog moom rek nañuy ñaan mu jàppale ñu ubbi ñu buntu bi ñu mën a doxi ji suñuy soxla mën a liggante lu ñu nar a liggante suñuy doom yi jàng ji waaw métti na topp fu métti yem métti na ci biir xol waaw te mënu ñoo nekk fi di xeex guddi di xeex bëccëg war nañu dépassé xeex ñi ni ñuy def ba avancé la ñuy wër moom rek nañuy ñaan nañu dimbale te yàlla tax ubbi ñu buntu bi ñu mën a xëy ak suñu doom yi loolu donc moo ci def waaw. voilà kon chers internautes yéen a ko gisandoo xaaral ñu jëlal leen quelques images fi nga xamante ni moom lañ leen di wax ni dafa xaw a lëndëm fii dafa am benn insécurité bu loolu weesoo tamit ñu bàyyi ba ci fii ci kanam ñu yemale fi live bi xaar seen autorités yi nga xamante ni dañoo dem jànkonte ak sous-préfet bi ba xam situation bi nan lay mujjee kon ni ngeen ko gisee nii rek xaaral ñu jël fii suñu benn maman buy lal taabalam ñu xool nan la dundee situation bi salaamaaleykum yaay ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam doom. noo dundee situation bi dem ba tey tali buñ baare. xanaa sonn rek te bëgg oto yi ñëw. ñun dañoo yore elew te am nañ fa ay mag te yaakaar naa tali bi bu ñëwut oto yi bu ñëwut ñun suñu li ñuy am suñu koom-koom du bari ndax tali bi rek moo ñu indil koom-koom ñun ci tali bii la ñuy aw jënd ci mango jënd ci madd ba syndicat ba Dakar ba Wakaam ñi jënd ay jën fi la ñuy aw ku mat woon tey ci oto yi ci tali bi ngay aw ñu yóbbu la hôpital ku feebar ci tali bi ngay aw ñu yóbbu la hôpital xale yi di jàngi nag rawatina ndax jàng moo yorum réew kuy jàngi xale yi dañoo dox ba sonn yaa ngi xalaat sa doom génn agresseur jàpp ko yaa ngi xalaat sa doom génn bañ a jàngi doon sàcc yaa ngi xalaat sa doom génn dem langi sareet loolu lépp noo ngi koy xalaat doon góorgóorlu nag sunu gone yi baax yee di góorgóorlu rek ba defar seen lii ñoom nee nañ oto yi du fi jaar ñun nag dañuy laaj président ba xam lu xew ba xam nun dañoo bokkut ci dëkk bi te doon ay néew ji doole doon ay sanc nun amuñu ndox laataa ñuy am courant sonn nañu amuñu ab tali agresseur yaa ngi bëgg a rey lamp yi bari amuñu ko wasalaam may ma
dawal. voilà c'est internet kon yéen a ko gisandoo situation bi nga xamante ni moom la waa Warouwaye di dund nekk fii rek ci Yeumbeul Nord nga xamante ni soriwul dara léegi nag ñu ngi fiy taaxirlu ba ci kanam xool seen autorités yi nga xamante ni dem nañ ci préfet bi ba xam lan lañ fay jëlee ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen taaxirlu fii ci Yeumbeul TV. waaw.